intérêts du Sénégal pour joxe ay avantages yoo xam ne baaxul ñun bi ñu joxe dañu dajale dañuy woy teg ko ne leen lii mënul woy lii il faut ñu xoolaat ko bëgg nañ ngeen ñëw liggéey bëgg nañ ngeen gagné waaye foog faaw réew mi nag gagné donc soo ñëwee ñu ne la yow code bii moo la war a régir masalan ñu ne kii carrière la nga dem jox ko régime mine ba pare ne ko pendant 20 ans doo fay lempo yaa ngi lor réew mi te ki ko doon def xam ne li muy def jaarul war moo def loolu kenn sañu ko ci réew mi kenn sañu ko ci réew dugal kon tey reprise en main la ñu toll defaraat les fondations avancer donc avec la majorité du peuple parce que unanimité mënul am ñun ci loolu lañ leen woo loolu la ñu woo Sénégalais yi ñi nga xam ne nag ñoo yàqoon réew ba ñëpp xam ne yàq nañ saa suñu xëyee seen sël yow d'accord nga ni surendetté nga réew mi ba bor bi mat na tey lu ëpp 120%. yow d'accord nga ni suñu pétrole suñu gaz suñu zircon suñu phosphate saraxe nga ko yow d'accord nga ni rapport Cour des comptes rapport IGE CENTIF yëpp a ngi takarnaase bu nekk ay milliards waaye ñooñu tey ñoo sañ-sañu tey taxaw ci kanam Sénégal yi ne leen yàkkam ci leen wax leen gars yi ci benn fan wala ci benn at seen problème yëpp war naa rek loolu moo xew ci Sénégal ñu ànd ceeg seeni propagande moo tax nag man li ma gëm wax naa ko fi ma ko war a waxee te dinañu am lu ñuy proposer ci ay jumtukaay am na ñoo xam ne tey waratuñu woon taxaw ci réew mi di wax ci gestion publique bu ñu amee sañ-sañ bi rek dañ leen seetaan am na ñoo xam ne ma dellu waxaat ko fu ma dem dinaa ko wax parce que man j'assume ce que je dis waxoon naa temps yii dinaa ci ñëwaat du fii laa koy waxee waaye l'un des problèmes fondamentaux de ce pays te defuñu li ñu war a def pour changer ko mooy justice. réew nag bu ma justice sooxee xamal na la que justice sooxe na te benn chape de plomb bu ñu bëgg a teg ci kaw nit ñi ba jàpp ni justice kenn waru ko dugg magistrat moom ab demi yàlla la yàgg naa leen wax may ne opposition waxuma laa tey ay nit dong lañu. La justice est rendue au nom du justice du magistrat yëpp la ëpp ci magistrat yi meluñu noonu waaye dafa am benn clergé ñun ñu defoon ci ay erreurs dinaa ci wax bi jotee dafa am clergé boo xam ne lu yàqu Sénégal jaar na ci justice lu yàqu justice jaar na seen loxo te ñu ngi fii ba léegi toog kon li ci des defe naa nag boo génnee waxu justice boo ma wax la ca des mooy système bi état profond bi may tudd nga xam ne nguur gu ñëw ñu fexe ba wëraat bëgg la fa newoon li fa newoon wëy bis bu nekk
suba ba ngoon jot bés bu nekk ñoom la ñuy jàkkaarlool di jëflante ak ñoom ñun dafa am lu ñu man de personnellement ndax nag pendant 10 ans à 90% maa doon génn wax ak yéen ngeen dégg maa bind ay biir ngeen lii man xam naa li moo xam te askan man xam naa te fi laaj wallaahi du ma tuuti wax man xam naa parce que man mbirum politique sonalu ma xam nga ndax la parce que man dama teel a jàng leen gëm ko mooy kuy woote politique te muy dëgg ci yow politique weesuwul sonn ngir sa askan ak environnement baax politique bi leneen lu ñu politique bi am du pour am ay millions wax balaa ay milliards politique du pour ku nekk di jaay ni maa ëpp maa gën a muus maa ngi nax waa ji ndax naa kii def naa kii tëj naa kii du loolu mooy politique moo tax li may wax nii li laa yàgg wax 2021 bi coow li jógee ñëpp ñëw gis ma ñu am ñi naan ma dangay waxtaan telle puissance boo lëkkaloog ñoom ma leen du ma woo kenn du ma wax ak kenn man li ma gëm lenn la mooy yàlla ñaareel bi nag mooy askanu Sénégal gi bu ne lii ñuy fexe du sotti bu soobee yàlla du sotti moo tax askanu Sénégal moom laay waxal tey l'état profond système bi ñi nekk fii nekk ay fonctionnaire nekk ay lii ak yenn politiciens yi ku nekk di xëy di fexe soo ba ngoon jot man musuma tere la man li ma gëm mooy tant que li ëpp ci askan wi xam nañ lan moo ñu tax a jóg te def nañu bloc derrière nous pexe yooyu day na sax te mënul dem fenn
li ñu bokkoon nag ba ñu demee ba 2024 dañoo def benn jéego waaye jeexagul dañoo def benn jéego nekk ci yoon bi ak gàkk-gàkk yi ak pexe yi lépp waaye def nañu benn jéego il faut que ñu xam ni te loolu Sénégalais yëpp la ci woo le combat et le projet PASTEF que nous avons bâti au Sénégal et qui fait face aujourd'hui à un système qu'on aurait pu écarter, qu'on aurait pu éliminer, qui fait face aujourd'hui à des communes. Projet boobu dañ ko war a yeggali dañ ko war a mottali. En ce moment seulement li ma fi wax yëpp te muy lu ma gëm man te la dinaa leen ko wax am nañu xam-xam am nañu fit bi am nañu sañ-sañ li ma leen wax ci souveraineté wax leen ko ci réforme ñoo war ci réew wax leen ko ci discipline war a am ci réew wax leen ko ci capital humain suñu mottalee suñu projet dinañ ko def à 300% parce que réew yi foofu la ñuy rawantee réew yi rawantewul ci alal boo am kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant bëri na loo xam ne ci seen unité Amadou Chérif Diop le secrétaire d'État leeral na ko ba mu leer nañ réew mi ñoo ko bokk li ngeen gis fii ba ñëw bii am na li ñu mën a def ci réew mi c'est ça le projet parce que ñu leen gërëm leen sant asalaamaaleykum